mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di bég lool ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci suñu chaîne bu bees bii di deuxième vision tey nag suñu première numéro wolof suñu làkk lañ leen bëgg a baaxee wolof suñu làkk nag benn émission lay doon boo xam ne bu spécial dina wax ci lu bëree bëri waaye dinañ ko jaarale ci làkk wi di wolof dinañ wax ci xam-xam ci àdduna bi ak ni muy doxee dinañ wax tamit ci réew mi ak ni muy doxee lépp loo xam ne soxal nañu ci soxal na tamit ndaw ñi dinañ waxtaan surtout ci histoire wolof naan ko mboor histoire boobu ñu mën ko xaaj ci ñetti xaaj mën nañu waxtaan ci jëmm wala ci xew-xew wala ci benn barab yooyu yëpp ñu mën ci jëlee njariñ ngir mën a defar suñu ëllëg xamaale ci suñu démb dinañ waxtaan ci ay sujets yu bari yoo xam ne dina intéressé ndawi réew mi ndax ndaw moom mooy defar réew te it moom mooy doon magu ëllëg te it ñun ñëpp xam nañ ni réew yi nga xam ne ñoo suqaliku ci jamono ji yëpp muy réew yu mag yi tëbuñu tëb rek mel ni ñu mel dañu sukkandiku ci seen démb xam ko jaar ci jàng ko fexe ba maîtriser ko utiliser ya ca am njariñ ngir ñu mën a jëm kanam mel ni ñu mel tey moo tax suñu jàmbaar jooju di Cheikh Anta Diop waxoon ni ce qui est indispensable à un peuple pour mieux orienter ses évolutions c'est de connaître ses origines qu'elles soient kon xam nañ ni cosaan wala xam sa démb moom mooy tax nga mën a defar sa ëllëg nag du rek am koom bu bari di liggéey di faj say soxla di faju ci ñu mu gën a yombee waaye tamit loolu lépp dafa am lu ko gën a am solo muy entretien boobu nag moom mooy valeur yooyu nag mënuñu ko jëlee fenn rawatina ci jamono ji nga xam ni monde bu transparent la ñu nekk mondialisation yu ni mel donc mënuñu ko jëlee fenn fu dul dañu dellu ci démb suñu valeur traditionnelle yi nga xam ne moo fi amoon nga xam ni daanaka ñi ñu ëpp doole ñëpp fexe nañ ba xëccuñu ci seen i jikko xëccuñu ci seen i gëm-gëm xëccuñu ci seen i idéologie ba ñu commencé ñëw ci ñoom ba daanaka mënuñu ñoo ràññee ñun ak ñoom loolu lépp fàttaloo ñu suñu démb luñ ci téye wala lu ñu fexe ba am ko rek bu ñu xefee dana dem ba ñu ñàkk ko li tax ñu tànn làkk wii di wolof nag ngir di ci amale waxtaan yi mooy gis nañ ni fii ci Sénégal amuñu weneen làkk wu ñu mën a jëfandikoo bu ñu bëggee waxtaan ak askan wi yëpp wala ñi ci ëpp ndax boo xoolee fii ci Sénégal 90% yëpp booy xool dégg nañu wolof maanaam téeméer boo ci gis rek juróom-ñeent fukk yëpp dañuy wax wolof kon mënuñu utiliser weneen làkk bu ñu bëggee wax ak ñoom rawatina bu fekkee li ñuy bëgg nañ ñoom ñu jëlee ci njariñ xam ko bu baax waaye tamit buñ nee wolof sunu làkk du ñàkk léeg-léeg ñu leen di baaxee ay njariñ ci jëmmi làkk wi moo xam ay wax la ki yu ni mel vocabulaire wolof naan ko baataan ak yeneen maanaam émission bi dana tënk lu bëree bëri loo xam ni ay njariñ dong lay doon te ñi ko tax a jóg du ñenn ñu dul askanu Sénégal te askanu Sénégal mënoo ko wax waxoo wolof yi askanu Sénégal mënoo ko wax waxoo 90% yi nga xam ni ñooy wax wolof kon nag balaa ñoo dugg ci waxtaanu tey bi dañuy sàkku ngeen abonné bu dee abonné goo leen ci chaîne bi di deuxième vision ngeen activer cloche bi ngir vidéo yi di ñëw ngeen mën koy teel a jot partager vidéo yi tamit ngir ñi ci des mën ciy jot ñoom ñu mën a abonné ba njariñ yi mën a tasaaroo tey nag ci ubbiteeg wolof sunu làkk dañ leen di xamal jëmmi làkk nan la ko boroom xam-xam yi gisee maanaam langue en général selon les scientifiques làkk nag mënuñu waxee ko ci xam-xam te jaarewuñ ko ci xam-xam boobu ñu tuddee linguistique nga xam ni xam-xam boobu moom mooy saytu lépp lu jëm ci kàllaam ak doomu aadama maanaam langage humain ku ñuy wax Fernand de Saussure nekk kàngam bu mag ci xam-xam bii di linguistique nga xam ni bind na lu bëree bëri wax na ci lu bëree bëri ci kàllaama doomu aadama maanaam langage humain nga xam ni dem na ba daanaka li mu bind lépp sut na képp koo xam ni yaa ngi wax jëmale ko ci linguistique nga xam ni daanaka képp koo xam ni sax yaa ngi def ay gëstu jëmale ko ci linguistique muy kàllaama doomu aadama ci ay mbindam wala ci ay waxam ngay sukkandiku kon nag du ñàkk bu ñu waree wax ci làkk bëgg koo jaare ci xam-xam rawatina ci linguistique mënuñu ñàkk ba ñu sukkandiku ci ay bindam moom mii di Fernand de Saussure bu ñu sukkandikoo ci ay bindam tënkal leen rek ni mu leeralee làkk mooy jumtukaay woo xam ni aw askan bu bokk wenn barab dinañ si déggoo ci làkk wi ngir mën di waxtaan seen biir maanaam làkk aw askan moom moo koy sos buñ ko sosee ba pare dañ ciy déggoo ci làkk wi ngir mën di waxtaan seen biir déggoo bi nag mooy fexe ba lépp loo xam ne leeral nañ ko ci biir làkk wi mu fexe ba am lu ci nekk rek am lu muy tekk ci seen biir nga xam ne buñ nee na nga def maa ngi fi nga war a wax noo tudd nga xam ne foofu kat sa tur nga war a wax nga xam ne bu boobaa ñoom ñëpp dañuy dëppoo ci baat yi dëppoo ci làkk wi ak waxin wi ak yu ni mel loolu moom mooy dem ba tudd système de communication conventionnel waaye kii di Saussure leeral gi gën a am solo gën a xóote gën a yaatu bi muy leeral baat bii di làkk daf ni c'est un symbole d'identité et d'appartenance culturelle ci misaal rek ku judd ci wolof ci ñaari côté yëpp ci ndey ci baay waaye juddoo ci seen biir yaroo ci seen biir màggewoo ci seen biir daanaka dara defewoo ko ci seen biir boo demee ba dëgër nekk ci beneen dundin pour nga taxaw leeral sa bopp ni wolof nga mënoo ko waxee ci làkk wi ndax doo ko dégg kooku mooy symbole d'identité amuloo benn symbole d'identité boo xam ni moom ngay taxaw ni wax naa wolof laa bu boobaa doo ko wax bi ci des mooy doo am appartenance culturelle maanaam culture bi nga xam ni moom la wolof yi di dund mode de vie bi ñu am yow doo ko am dundin bi nga xam ne moom la wolof yi di am doo am dundin boobu kon mën nañ ne làkk moom mooy buntu culture moom mooy buntu mbatt yi làkk nag ni ko boroom xam-xam yépp gisee muy linguiste yi ñi nga xam ne ñoo jàng wàllum kàllaama doomu aadama ñoom ñépp tamit dëppoo nañ ni amul wenn
la làkk wu sut moroom ja loolu nag buñ ko waxee ñu ngi ci jublu jëmmi làkk wi ak askan wa ko tax a jóg maanaam làkk wi jëmmi làkk wi ak askan wa ko tax a jóg bu ñu xoolee foofu amul làkk wu sut moroom ja maanaam làkk yi yëpp a tolloo bu ci nekk rek ma ngay amal njariñ ña nga xam ni ñoom ñoo ko tax a jóg mën nañoo ëppante doole nag ci limub ña koy wax wala limub ñu koy waxee ci àdduna bi yëpp bu boobaa la ñuy wax ay langue internationale ak yu ni mel lu ci mel ni anglais doole jooju mu am nag ci àdduna bi yëpp xëyul xëy rek am ko dañ ko koo xeexal ay diir bu yàgg ngir mu mën a yegg fi mu yegg tey waaye ñun ñëpp xam nañ làkk yi ak li ñu bëri lépp amoon na dayo bu ndaw boo tàmbalee woon nga xam ne bu boobaa ña nga xam ne làkk wa ca ñoom la sosoo rek ñoom ñoo koy jox ab cër di ko jox ab gëdd ba tey mu doon làkk woo xam ne foo taxaw wax ñu mën laa toon kon ci tënk rek ci biir làkk yi seen biir rek ñun ñëpp war nañoo xam ne kon am na benn conflit buy am maanaam ab xare buy am seen biir xeexante seen biir ku ci nekk di fippu ngir bëgg a sut sa morom ci fexe ba limub ña koy wax bari kon làkk yi suñu ëppantee doole ci àdduna bi rek ak niñ ko gisee rek loolu lépp ma nga ca xeex ba ak ña koy xeexale ña ko moom ban cër lañ ko jox ba mu mën a daan yee ca des wala mu mën a daan bépp làkk woo xam ne war naa mën a taxaw ak moom làkk yi nag buñ leen doon xayma ci ab lim ci àdduna bi mat nañ 7000 langues maanaam juróom-ñaari junniy làkk ci àdduna bi daanaka mat na lool bu ko ëppul kon nag ci la ñu xam ni géew bi yaatu na lool waaye xumbul ndax bari nañu ci nekk kon nag nañu ñooy suñu làkk yi yëkkati ko aj ko ci kaw jox ko gëddëm bu baax a baax nag loolu nag ñi ko moom rek wala ñi koy jëfandikoo ñi moom làkk wi ñoom rek ñoo ko mën a jox rawatina làkk yi nga xam ne nag ñoom ñoo cosaanoo Afrique ñoom ñoo soqi ko Afrique ndax ñoom ñooy làkk yi nga xam ne ñoo njëkk ci àdduna bi bu ñu sukkandikoo ci ay borom xam-xam yu bëri yi nga xam ne xamal nañ ñu ni Égypte moom mooy civilisation bi nga xam ne moom moo jiitu ci àdduna bi maanaam loolu rek ci tënk mooy Égypte moom mooy cosaanu doomu aadama te ci biir Égypte googu noonu fa la làkki Afrique yi yëpp soqi ko comme ni làkki tubaab yi soqi ko ci ay grec ak latin yu ni mel suñu émission bii di ñëw nag dinañ leen leeral fan mooy cosaanu wolof fan la cosaanu ak nan la def ba ñëw fii jundal nañ leen ko sànq ci làkki Afrique yi nga xam ne ñoom ñëpp ñu ngi jugee fële ca Égypte nekkoon wenn làkk woo xam ne waa Égypte ñoom ñoo ko doon wax gàddaay yi daan am nag ca Égypte daan jëm ci biir Afrique ci ay bërëb yu wuute loolu nag moom moo sos làkk yu bëri yi nga xam ne moom moo fi am ci biir Afrique séeréer joola swahili yoruba yu ni mel kon daal émission bi di ñëw dineen yaatal lu bëree ci cosaanu wolof wala cosaanu làkk wolof ak askanam foofu la ñuy yem ak yéen ci seen premier numéro wolof sunu làkk dañ leen doon tënkër rek ci jëmmi làkk ni ko borom xam-xam yi gisee ak ni mu demee ci àdduna bi waaye nag émission yi di ñëw moom mooy jëmmi wolof sunu làkk xëy na nag lii mënu ci ñàkk ndax ñu xaw a am tuuti li tubaab naan aperçu ngir ñu fexe ba li ci kanam ñu mën a xam nan la demee ñu ngi leen di sant nag di leen gërëm di bëgg lool ci topp gi ngeen topp suñu chaîne bu bees bii di deuxième vision di seen chaîne dañuy sàkku rek ngeen xaar ñu ci yeneen émission yi di ñëw ndax am na yeneen ak yeneen yoo spécial la lu dul wolof sunu làkk te di leen wax ni ngeen abonné partager vidéo yi partager le lien bi ngir ñu fexe ba ñi ci des man ci jot am ci ay njariñ foofu la ñuy yem ak yéen di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen jërë ngeen jëf